loolu làmb bëgg loolu mooy yoonu làmb leneen lu ngeen def tapet la te xanaa doo dem bëre yor roi bi di tapet wala di ñàkkal valeur roi bi. Modou Lo bi mu jëlee roi bi daa jël xale yi gën a dëgër. asalaamaaleykum wa rahmatullah ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni lañ koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni nag yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg jàppal C'est le bon TV gars yi ngeen jéggal ma nag ci gëj a def vidéo bi ci YouTube bi ngeen baal ma ñàkk jot mais actualité yi bari na mais nag mënta ñàkk ñu dellu si leen ci làmb ji ndax am na luñ leen ci waxoon yaakaar naa ni teg ngeen ci seen bët nekkul xam-xam nekkul dara waaye analyse la woon donc ñu am luñ ciy dolli rek ak leneen leeral luñ ciy def donc gën a yaatal ak li ci jot a feeñ ci yu bees te nag dëkk booru gaar taxut a bari gan ndax ku wax ci xam nga fa nga jëm am na ñoo xam ni ci actualité réew mi kenn lañ ciy xaar muy commencé le mot donc nag moo tax saa su ne lu temps bi xat-xat rek damay xataraayu pour mën a jàkkaarloog ñoom ndax ku ne xam na ni doo lay jën ndox la waaw dee leen abonné nag dolli abonné yi tey gën a partager vidéo yi loolu tam am na ci solo di ko aimer aussi waaye di joxe seen xalaat ci commentaire yi ndax yéen ñëpp maa ngi teewlu seen xalaat waaw ndax des fois nit wax la ci sew-sew boo xam ne doo ko ci bàyyi xel kon ñiy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ngi commentaire te ñu gën a dolli commentaire yi léegi nag gars yi combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès muy combat roi des arènes defe naa vidéo yi ma ci defoon seetaan ngeen ko ñi ko seetaan li xew ci làmb ji du leen bett ndax làmb dafa am yoon waaw man mii di wax ak yéen Modou Lo laa doon supporter mooy suma mbër xam nga ndax boo gisee ñaari melentaan di xeex sax wala ñaari ginaar sax dina am koo ci taamu mais man Modou Lo laa faraloon waaye teewul bi ma analyser supporteru Modou Lo yu bëri dañ maa meree parce que dañoo foog ni man Sa Thiès laa faral wala boog man damay xeex Modou Lo fekk du loolu damay analyser léegi nag la ma ko doon bañal yépp mu ngi nii am na waaw ndax damaa xam Modou xam ay potentiel am xam Sa Thiès xam ay potentiel am donc analyser si par rapport ak seeni potentiel kenn ku nekk nag ma maytuloo ko lenn ci moroomam ne woon làmb ji bu gaawee Sa Thiès moom 1 minute jàpp du mat sax 2 minutes ci 1 minute yi njëkk yi Sa Thiès moom su Modou Lo amee nu bëriwul stratégie rek Sa Thiès bu dalee ci kawam ci minute yu njëkk yi day ñàkk defe naa loolu moo am kon ma ni woon Modou Lo it warul bëre jikko mooy bëree ne man gaynde laa comme jom ji mu yàgg bëree rek sampu fetal ji xaar waa kër Balla Gaye kenn du bëreeg ñoom noonu ndax ñoom dañoo am bëreeg boo xamante ni il faut nga am stratégie pour stopper leen comme ni Eumeu Sène di bëreeg ñoom comme ni Boy Niang di bëreeg ñoom noonu la ñuy bëreeg waa kër Double Less yi maanaam doo bëreeg ñoom jàmbaar surtout maa nag Modou Lo def ci ñàkk sens parce que dañ koo ëpp sut ko waaw ba pare di teg ki pied gauche te waxoon naa leen Modou dafa xaw a tëlee ki ko ëpp sut ko ba pare di teg pied gauche comme moom daf ci xaw a tëlee boo xoolee palmarèsam ñooñ ñoo ko mës a indil problème mooy ñi ko ëpp sut ko ba pare di teg gauche mooy Lac de Guiers 2 gis nga malgré lu muy tëlee yëpp Modou Lo ñaari yoon la niil ak moom benn bi par avertissement la ko gagné benn bi ñu niil Bombardier gis nga Modou Lo dóor na ko ba bët bi neew yi mooy bi muy njëkk ut roi des arènes en 2015 mais gis nga Bombardier da koo daan Balla Gaye 2 fois tey Sa Thiès kon Modou Lo ñi ko indil jafe-jafe ci làmb yëpp pied gauche la ñuy teg te ñi mu indil jafe-jafe yi daan leen jël luy rëy wala fowee leen sax ci làmb ci carrière am yëpp ay pied droite lañ teg kon Modou Lo kuy teg pied droite di xeexee loxo bi ci kanam la gën a mën a bëreel que kuy teg pied gauche comme moom ba pare nag xaw ko ëpp laf moo taxoon ci analyse boobu laa ko teg ma ni warta bëre ak Sa Thiès sampu jaaga dafa war a bëre ak stratégie warte bëre ak Sa Thiès ni mu bëree woon ak Boy Niang warte bëre ak Sa Thiès ni muy bëree ni mu tàmm bëree ak ni mu bëree woon ak Balla Gaye bu njëkk ba mooy duma ko dawal duma arrière gënuma ñeme déedéet làmb arrière daf ci bokk te sax man arrière loowuma ko dafay simpeeku Sa Thiès kuy bëreeg moom sax wóorul ngay arrière ndax mën na laa fekk ak foofu ku mais da ngay sempeeku mooy bu ne boo léewtoo léew mu def déclenché wala mu mépp da ngay génn foofu def déplacement latéral Modou Lo stratégie ak expérience la waroon a bëree maanaam li Sa Thiès bëre Modou Lo moo ko waroon bëre boo xoolee Sa Thiès moo bëree stratégie waaw Sa Thiès moo bëree stratégie parce que kenn mësul woon xalaat ni Sa Thiès dina songu Modou Lo parce que Modou Lo ñëpp a ko xamee ni bëree tànk la
mais na ko Sa Thiès songee ak ba mu ko songee fa mu ko jëmale 2 temps bi mu def loolu bërekat moo koy xam. Sa Thiès boo gisee mu daan Modou Lo ci tànk bi daf ko song ba jeex mooy dafa fatu loolu la ñuy wax fatu waaw buñ naan fat leen bagage yi dafa fatu parce que dafa fatu ba jeex loolu moo raw song. xam nga nit mën naa song nit sax te du ko egg fenn fi mais Sa Thiès dafa fatu ci biir Modou Lo ba jeex dafa dugg boobu waaw olof Njaay xam nga ñun tàmbalaay saa béy fatu la ñuy wax. mag ñi bu njëkk buñ la musaan songu egg la fu sori duñ la da koo song danaan dafa fatu ba jeex kon ki nga xam ne mooy Sa Thiès dafa fatu ba jeex ci Modou Lo maanaam Modou Lo bu doon néeg la Sa Thiès dafa fatu ci biir néeg bi ba jeex mook bagage yi yëpp moo tax ba pare nag boole ko 2 temps waaw mooy dafa jëmale fii Modou mooy fi appi Modou bi nekk mooy pied gauche bi fi appi Modou bi nekk fa la ko jëmale ba Modou foog ne foofu la Sa Thiès di jëm ak moom mu indi ko ci vide bi mais su ko songoon rek di ko pousse comme ni ñuy poussé oto sa Modou Lo daan ko jël bu rëy su ko songoon it naan da koy jéem a awale ci côté bële na le côté bi appi bi nekk Modou Lo mën naa fitti wala mu sax faax ko wala sax mu jéem a tànte ay mboot wala mu dëgëral mais Sa Thiès daf ko fab meet ko tatafu ko ngar daaju ko ba pare nag jëmale ko fi nga xam ne fa la Modou Lo yaakaar ni foofoy atoom ba Modou di jàpp confiance mu indi ko ci vide bi moo tax jël bi rëy mu daan ko ba Modou jaaxaan moo tax ma doon wax ni Modou 1 minute yi njëkk yi jëm 2 minutes Modou bëgguma sa yaram ak yaramu Sa Thiès laalante waaw ndax mën ngaa xeex kon Modou bu bëri woon a stratégie rek bañ a bëri jikko neew ma Sa Thiès du ko daan de waaye du ko daanee nii wala combat bi dina metti lool ci Sa Thiès ndax waa kër Balla Gaye Double Less yi bërit seen bërit bu njëkk soo fexee ba calmer ko après dañuy riir ci seen carrière yépp nag waaw boo xoolee Eumeu Sène ñaari yoon yi mu bëri Balla Gaye yëpp bu ne Balla Gaye ne bërit déclenché dafay def latéral tàllal ko arrêt wala mu dóor ko ñaari laaw ne ko du bëre bi du yow yaay tànn heure bu muy commencé maa koy tànn waaw Boy Niang bi muy bëre ba Balla Gaye noonu bi muy bëre Sa Thiès gis nga daf ko jaral mu daw def déplacement ba Sa Thiès di ko dàq ji di fëgg dënn bi naan ko taxawal ñoom loolu ngay bëre ñoom mën la dugal ci seen piège waaw mais nag Modou Lo benn stratégie la yor benn gëm-gëm la yor mooy du ma daw du ma arrière garmi la te làmb dafa am stratégie làmb dafa am mbër bu nekk ak nooy bëree ak moom waaw mbër bu nekk ak nooy bëree ak moom Modou Lo na mu bëree woon ak nu mu tudd si sax Bombardier noonu la waroon bëree ak Sa Thiès waaye moom dafa mel ni dafa gëmul ni Sa Thiès moo ko sàcc diisaay moo ko gën a diis gëmul loolu parce que Sa Thiès mu ngi naan ko da nga oyof te signature bu mujj bi la ma conseillé woon Sa Thiès mooy moo tax Modou Lo bëreetul xel mooy signature bu mujj bi parce que Sa Thiès am na yu mu ko fa wax loolu dafa metti Modou Lo te Modou Lo dafa neex a touché ci te dafay ñëkk Modou Lo dafay ñëkk te loolu dafa baax ci mbër waaye dafay nekk inconvénient des fois ci mbër moo tax ma doon sonn naan ko Modou bul bëree jikko moo tax entraîneur am bi sax nee na li mu bëree ñun digaluñ ko loolu dañ ne ko woon bu Sa Thiès déclenché da ngay déplacé wu waaw te loolu mooy yoonu làmb Modou Lo warul samp de 1 moo mooy roi bi de 2 booy bi moo ut si de 2 moo féete mag de 3 booy bi moo gën a féete xale kon booy bi moom la may chance kon booy bi moo war a ñëw chercher te Modou bu mayoon distance bëre bi jëlal ko temps wallahi day indil Sa Thiès problème mën na ko parce que Sa Thiès bu nekkul à l'aise ci attaque après day jaayu parce que kut day bëgg a jàppante ak yow moo tax Boy Niang nax ko te boo xoolee ci biir bëre bi la Sa Thiès bëre bu rëy mais ci biir xeex bi Sa Thiès li mu xeex dara baaxu ci mais Modou Lo nekkul ci bisam sax moo tax touché wu ko na mu ko war a touché boo xoolee laaw yi Sa Thiès dóor benn dalu ci mais Modou touché na ko sax arrêt boo xam ne dal na ak boo xam ne xaw naa dal waaw boo gisee am na benn laaw boo xam ne Sa Thiès dóor na ko ba wane wet foofu Modou bu liiroon moom song bi ko Sa Thiès def moo ko koy def bu doon Boy Niang la làmb ji jeex na ndax boo xoolee Boy Niang bi mu woowee Sa Thiès ci xeex ba Sa Thiès dëggal boppam bagarre de rue gis nga da koo sàcc waaw moo tax làmb dafa am ku ne nooy bëree moo taxoon man analyse boobu laa defoon ne Modou Lo dafa am lu mu am ci bëre bi te heure bi mu ko ci am mooy après les 2 minutes waaye 1 minute ba jàpp 2 minutes Sa Thiès moom bëre bi bu Modou Lo sampoo jaaga ci 1 minute du njëkk yi lu ko Sa Thiès di teg du ko attan parce que fraîcheur de jeunesse la te tamit loolu fooru waa Sa Thiès la fooru Balla Gaye ak Sa Thiès la mooy buñ la attaqué nga fekk la fa nga taxaw dëggal sa bopp rek ñu def la noonu la surtout maanaam ñu ëpp la doole mais Modou Lo gëmul ni
peut-être Sa Thiès daf ko ëpp doole wala boog daf ko gën a féete ndaw wala daf ko gën a diis même bu ko ëppul doole force mais daf ko gën a diis kon bu dalee ci kawam ak atu Sa Thiès Modou Lo da ngay daanu kon làmb dafa am maanaam arrière daf ci bokk stratégie daf ci bokk mais Modou Lo loolu boolewu ko ci tusam chaque jour benn méthode de combat même Bombardier laa gis Modou Lo bëreeg moom nangoo déplacé wu nangoo arrière mais Sa Thiès wallahi soo bëree woon ak stratégie bi nga bëreeg Bombardier wallahi da nga koy juumloo waaw ndax Bombardier diisaay rek la daanee mais daanaka juumloo woon nga ko waaw mais malheureusement ku war a daanu aussi daanaka noonu lay demee kon wax dëgg yàlla dañ koy wax gàcce ngaalaama moom Modou Lo champion pire la moo tax sëriñ si wax ci làmb dañuy pari foot rek dañuy analyser comme ñun tey jii man su ma ñemee woon yàlla mën naa taxaw def moom ñoom ñëpp dañuy analyser dañuy xool fi kii favori ñu taxaw naan waaw diw mooy daan ñeme yàlla waaye billahi xamuñu daara dañuy xool kan moo gën a jekku ak kan moo gën a ëpp lu mu daan wala boo ku gën a nekk en position ñun ñu joxe foofu ci ñoom verdict mais ñi ci analyser tey jii comme man mii ni ma analyser làmb ji aw ma xam-xam xaw ma dara ba la ma reeree démb sax fàtte naa ko waaye dama analyser par rapport ak tactique ak fooru ñaari mbër yi su ko defee dinaa mën a xam as tout résultat làmb ji ci ban possibilité lay amee soit que kii moom lii kii moom lii te boo xoolee résultat làmb ji fa lay génnee su ko defee da ngay naan da ngaa am xam-xam fekk amoo xam-xam analyse la waaw kon man fii rek laa ne mooy dama analyser te xamoon ni Modou Lo suma mbër la waaye li fa am lu mu am ci bëre bi te li mu war a doxalee bëre bi su ko doxaleewul noonu rek day daanu kon yéen ñi ko supporté woon ma doon wax ba pare Balla Gaye daf koy bëri lu mu koy déranger te xam naa ni Balla Gaye dina ñëw ci làmb ji te xam nga Modou li muy bañ dafa bari ci bëri jom ji moo bari waaw mais nag jàmbaar la ndax ku def 20 ans de carrière 2006 2026 xam nga am 4 défaites bi mooy 4e défaite am te ñetti mbër ñoo ko daan Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon Bombardier daan ko benn yoon Sa Thiès a ngi nii di ko doog a daan maanaam ñeenti mbër ñoo ko daan ci 23 victoire plus de 23 victoire wala 23 victoire kon ak taay bi mu am Modou Lo gàcce ngaalaama lañ lay wax man de wax dëgg yàlla dama fier ci yow te man maanaam jàmbaarte gi sport di laaj képp maanaam lu sport di laaj dafa nekk ci moom ba pare mu am discipline am personnalité am caractère waaw ba pare xolam rafet bi mu yoree roi bi yu rafet yi mu ci def yëpp ñëpp gis nañ ko xam nga jàppale waa parcelles yi xam nga jeune parcelles yëpp mu leen di jàppale kon dafa rafet moo tax it dañuy encourager Sa Thiès di ko may conseiller Sa Thiès aussi mu bañ a suivre ñi nga xam ne ñoom ñooy Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ci yiñ nekk parce que dégg naa Baye Ndiaye mu naan ay Diop doole bëree la xaw ma kan ak kan gis nga li dal Balla Gaye bu mu la dal metti woon na lool ngay xuus ba egsi peut-être jàppale bi ñu jàppalee Balla Gaye jàppalee wuñ la ko ñoom Aziz Ndiaye Balla Gaye mooy seen mbër te avant ngaa bëre man déglu naa Aziz Ndiaye moom taxawul ne yow maanaam yow mbërëm nga assumé wu ko dafa taxaw daan noo ñun ñoo organiser suba xam nga jëlul engagement mais gis naa ko bi nga daanee ba léegi mu ngi takk rajo yi dégg naa ko sax mu naan balaa ngaa bëre falan mandat jomaay bi jeex gor nga garmi nga Modou Lo bi mu jëlee roi des arènes bi dafa ne man dootuma bëre revanche dootuma may revanche samay rakk yi nekk si làmb maanaam dëgër du ay rakkam sax mooy xale yi gën a wow ñoom laay jël Ama Baldé génn claf daan fa Tafatine daan fa Guy gi daan Zos ak et cetera ñëw daan Papa Sow mi muy àndal mu ne jox leen ma Ama mii doon ma laaj te ma seen la daan roi des arènes 2019 jël Ama Baldé loolu lu ko gën a doon risque ñëw yàlla may ko ndam ci Ama Baldé doyul mu jël Boy Niang mi bokk ak Ama Baldé benn gox ci Pikine xam nga muy enjeu mu daan leen ci benn ngemb ñu ne déetawaay mu jël Siteu kon munoo yor roi bi doon gaynde ba jël ko ñu bëgg laa def muus bëgg laa marketing bul nangu loolu ñi nga war a bëreel xam nga leen li ñi làmb bëgg nga bëreel xam nga leen boo yooyu ñu lay wax ri ab gox nan la parcelle kii dafa nekk franc nga ni yow doo bëri franc Talfa ngay bëreel lu foofu ñeme fanaanu fa tapet la nañ waxante dëgg Aziz Ala Ndiaye kañ la nekk sa agent Aziz Ala Ndiaye Balla Gaye la nekk agent am te gis nañ Balla Gaye carrière am ñoom dañuy business waaw
dañuy business bul nangu loolu amal sa carrière nga xam ni nga war a bëreel mais du ñu ñëw daal la ay Diop 2 ngay bëreel nan ngay bëri bu xanaa nan ngay bëri Diop 2 yow te Siteu nekk fi wala Liss Ndiago te Siteu nekk fi loolu mu la làmb bëgg loolu mooy yoonu làmb leneen lu ngeen def tapet la te xanaa doo dem bëre yor roi bi di tapet wala di ñàkkal valeur roi bi Modou Lo bi mu jëlee roi bi daa jël xale yi gën a dëgër yéen ñi gën a wow mu ne tey bu leen may loon sens yow doo nekk roi tey mais tey ñi ngay jëli ji sax boo ne woon sax damay jël ñi nga xamante ni sax sës nañ ci yéen ay ñoom Gris 2 ñu ngi fi ñoo gën a prouver ñoom ay Liss Ndiago ak ay yeneen ñoom kii ñu ngi fi général bu Malika ñooñu ñoo gën a prouver ñi ngeen di wax noonu ñooñu coow rek la ñu am est-ce que ma dégg wala lu nooy ngeen di bëgg waaye nga dem nga ba pare Modou Lo bi muy def loolu dafa fekk Modou Lo bi muy def loolu dafa fekk bëre na ak ay moroomam yépp ku ne ñaari yoon Gris Bordeaux ñaari yoon Balla Gaye ñaari yoon Modou Lo Eumeu Sène ñaari yoon ñëpp mu bëreeg ñoom ñaari yoon kon su taxawee ne bëreeg la dëggeer ñëpp ñaari yoon bu taxawee ne man ñu ma bëreelul woon laay bëreel ñu nangu mais yow say morom mais ñi nga ci bëreelul ñoo ëpp musu bëreewoo Franc Boy Niang dalaa daan Boy Niang Reug Reug ku fa daan mais war nga mën a bëreeg moom parce que Reug Reug benn yoon nga bëreeg moom Boy Niang nga bëreeg moom te say morom lañ Siteu dangaa bëreeg moom daan ko mu daan sa mag nekk empereur yaa ngi moom seen combat lu ko gën a jaadu isuma dégg vainqueur u Eumeu Sène ak Ada Fass mais ku fa daan mais Sa Thiès kooku daa mérito pour bëreeg yow mais nan nga fi bàyyi ñi mérito pour bëreeg yow nga ni da ngay dem jëli ji ña nekk ca ginnaaw ñoo xam ne prouvé guñ lu tax ñu bëri te ñoom sax dañoo nekk ci combat déjà loolu du dëgg du yoon Liss Ndiago kan la fi daan bay bëreeg roi des arènes nañ waxante dëgg il faut ngeen bañ a def la promotion de la médiocrité di jàmbaar yi nekk fi kon ñi nga war a bëreel ak ñi làmb bëgg nga bëreel xam nga leen bu la kenn def tapet bu la kenn def marketing bu la kenn def marchandise dangaa xuus jaayante Modou Lo may la chance ba tey nga ñëw bën a bëreeg moom dangaa xeex prouvé nga mérito ko mu bëri ak yow kon boo yooyu nañ bàyyi ba mérito ko ñu soog a ñëw bëreeg yow mais ñi nga war a bëreel mooy ñi nga xam ne moom laa la wax muy Franc muy Siteu muy vainqueur Ada Eumeu Sène da laa daanoon bu daanee Ada Fass yaa ngi moom lu leer la kenn du ko bañ Ada Fass bu daanee yaa ngi moom lu leer la kenn du ko bañ gis nga dëgg xam nga Boy Niang ak Reug Reug ku fa daan yaa ngi moom lu leer la loolu mooy làmb yi xam nga kon nekk naa roi des arènes damay tappale woo ba nekk roi bu la kenn tappale loo jub ba la fal boo ko watee réer say mbokk champion nga Sa Thiès champion nga bu la kenn dugal ci ay détails Aziz Ndiaye musul taxaw di la waxal tey munoo nekk roi des arènes ñu bëgg a taxaw ne ñoom ñoo lay waxal Aziz Ndiaye musul nekk sa agent jàngal ci sa mag li ko dal gars yi dañuy business yow xamal li nga xamante ni moom moo la may li nga egsi fii kenn buuxu la kenn gàdduwu la da ngaa jaayante ba egsi waaw Aziz Ala Ndiaye nante la xam naa ko bu baax fi mu toll nii mu ngi aki moom Sa Thiès mel ni ka moom Sa Thiès dañuy liggéey yeneen promoteur ñu ngi fi tu ñoom rek ñoo fi nekk promoteur ay jàmbaar lañ nag ñu ngi leen di jaajëfal mais li ñu wax même bu doon Sa Thiès moo toog wax ni moom ñooñu lay bëreel yéen da ngeen ko war a da ngeen li woon génnee si loolu